ngeen daal di posé seen bopp question benn mooy waaw nit ki bu ko yàlla bindee noo xam ne du mën a gëm ndax moom am na responsabilité ci loolu pour ëllëg suñu borom di ko lakk nan ngeen koy tontu lu ngeen ci xalaat. li ko suñu borom di tontu. waaw nit ki suñu borom a ko bindee nii gëmul dara ndax kon bu ñu ko yóbboo safara yeyoo na ko wala déet. moom taasal ndax bu ñu ko defalee xel. waaw. responsabilisé wu ko. responsabilisé na ko waaye moom ci boppam dañu ne la foi est une question de tempérament. ngëm maanaam ci bindu nit ki la du ngëm ajuwul ci coobari nit ki du caagi ne gëm nga ni parce que da nga ko bëgg a gëm wala gëmuloo ko ndax da nga ko bëggul a gëm ngëm dafa ajuwul ci coobari malgré nit ki lay doon ñàkk gëm noonu. léegi bu woote l'islam bu ñëwee da nga gis ku am xel lool te du gëm nga gis ko ñàkk xel gëm nga gis ko ñàkk xel lool du gëm nga gis ko am xel gëm loolu bu seetee histoire u l'islam même ci waa Makka di sallallahu alayhi wasallam di woote dal nañ koy gis bi nga xamee ne waa ji dee na naka la tuddati yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi doon yaakaar mu gëm ndax ni mu amee xel yaakaar naa dana xam rafet l'islam ba tuub xam nga kooku xel mi jëriñu ko dara kon li ñu ne c'est une question de tempérament day dal di sax si loolu bu fekkee nag yàllaa ko bindee tempérament boo xam ne mënul gëm am nga responsabilité wala déet loolu laa ne na ngeen ko gisee. kooku dañ ko bind ci asal warut a gëm. warul la gëm àddina la jëm wala safara. kooku de suñu borom moo ko bind ci asal mu nar a dem sawara comme ni ñu bind dërët di jaamu yàlla. lan moo ci responsabilité moom lu ma def. góorgóorlu wut moom. du gëm mukk. du gëm. du gëm. mooy la nga waxoon bu dëkk rek. temps ñëw ci yëpp yàlla moo namoon ni. waaw wante. waaw léegi loolu moom moo leer waaye ba tey nag. comme mi ngi sapp jëfam. xamoon ne moom bu juddoo. nii lay war a mel. mu arrêté loolu. waaw d'accord yàllaa ko arrêté mais dañuy laaj nag lan moom la def moom la lu tax mu yeyoo ko de moom deful dara yàllaa ko def noonu moom amul responsabilité benn la ñu wax ndax am na responsabilité wala amul responsabilité ah amul responsabilité nan nga koy tontoo. amul responsabilité. yàllaa ko def moom defu ko yàllaa ko conditionné noonu loo tontu li laa wax nag nan ngeen ko wax bëgg a tontoo ah. kooku daal amul responsabilité. lu tax yàlla di ko lakk. lu tax yàlla lakk sax. kon nag mu ci asal maandu yàlla. c'est-à-dire expliqué woo yàlla moom lu ko soob def toog moom. sañ-sañam. waaw sañ-sañ yàlla lu ko soob def yàlla am na sañ-sañ moom lu ko soob def waaye am na leneen lu ci nekk. am na leneen lu ci nekk. waaw. man leeral ñu ko laaj. li ci des mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki bu gëmul it war na def effort jéem a gëstu. bu gëstoo def li ko war lépp lim mën te àggul amatul responsabilité bu fekkee ne gëstuwul dara nag jéemul a xam jéemul a def dara bu boobaa loolu lañ koy yeyee. très bien. wa maa zalamuhum walaakin kaanu anfusahum yazlimuun léegi dégg nga ñu ne dañ ne bu déggee ñu ne am na benn waay boo xam ne Makka la juddoo mu ngi tudd Muhammad day woote ne yonent la ñu la ko waxee la ko noo xam ne du tax nga xalaat ne naa gëstu ba xam dëgg la wala déet. ndax niñ la ko waxee tax gëstu woo kooku am na mucc am na ngànt ndax wa maa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan te daawa bi ak siwul ci moom adam buluuxi daawa moo tax bu fekkee nag dégg nañ ñu wax ko waxin woo xam ne indi na sikk sàkk ci xolam ndax dëgg la wala déet bu gëstuwul responsable la bu gëstoo rek ba def ba bés bil wasi def li mu mën lépp te gëmul boobaa ba wàcc na ndax dafa mel ne adamu buloo ko daawati ak ahlul fatrati ñooñu nga xam ne ahlul araaf lañu suñu borom du leen dugal ci safara mukk ndax nee na wa maa kunna mu'azzibina hattaa nab'asa rasuulan ana beneen laaj bi te wala mooy mbooloo mi noonu la ko ñëpp di leen gërëm te am leneen laaj yi. ngeen dal di posé seen bopp question benn mooy waaw nit ki bu ko yàlla bindee noo xam ne du mën a gëm ndax moom am na responsabilité ci loolu pour ëllëg suñu borom di ko lakk. nan ngeen koy tontu lu ngeen ci xalaat. li ko suñu borom di tontu. waaw nit ki suñu borom a ko bindee nii gëmul dara ndax kon bu ñu ko yóbboo safara yeyoo na ko wala déet. moom ci asal. ndax bu ñu ko defalee xel. waaw. responsabilisé wu ko.
responsabiliser na ko waaye moom ci boppam dañu ne la foi est une question de tempérament. ngëm maanaam ci bindu nit ki la du ngëm ajuwul ci coobari nit ki du caagee ne gëm nga ni parce que da nga ko bëgg a gëm wala gëmuloo ko ndax da nga ko bëggul a gëm ngëm dafa ajuwul ci coobari malgré nit ki lay doon ñàkk gëm noonu léegi bu woote l'islam bu ñëwee da nga gis ku am xel lool te du gëm nga gis ko ñàkk xel gëm nga gis ko ñàkk xel lool du gëm nga gis ko am xel gëm loolu bu ñu seetee histoire u l'islam même ci waa Makka di sallallahu alayhi wa sallam di woote dal nañ koy gis bi nga xamee ne waa ji dee na ne ko la tuddati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi doon yaakaar mu gëm ndax ni mu amee xel yaakaar naa dana xam rafet l'islam ba tuub xam nga kooku xel mi jëriñu ko dara kon li ñu ne c'est une question de tempérament day dal di sax si loolu bu fekkee nag yàllaa ko bindee tempérament boo xam ne mënul gëm am nga responsabilité wala déet loolu laa ne na ngeen ko gisee. kooku dañ ko bind ci asal warut a gëm. warul a gëm àddina la jëm wala safara. kooku de suñu borom moo ko bind ci asal mu nar a dem sawara comme ni gën di dërë di jaamu yàlla. lan moo ci responsabilité moom lu mu def. góorgóorlu wut moom. du gëm mukk. du gëm. du gëm. amee la nga waxal bu dëkk rek. temps ñëw ci yëpp yàlla moo namoon ni. waaw wante. waaw léegi loolu moom moo leer waaye ba tey nag. comme mi ngi sapp jëfam. xamoon ne moom bu juddoo. nii lay war a mel.